suivre tey nag ñu ngi fii ci fédération tey nag ki fi ñëwoon mooy ki ñu doon xaar muy Reug Reug dugal na guérison wala dugalul guérison moom état moom mi nga xamante ni moom mooy acteur principal bi ñu namoon ko loolu nag dañ koy bàyyi mu mbokki internet yi muy Cheikh sama xarit mu seen ñu nuyu gars yi ñu ngi ci champion. waaw maa leen di fay di santaat yàlla bu baax a baax di julli Yonent bi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér ci barke Seydina Mohamed di nuyu fi penc ak ñaar yi di nuyu sama yaay di nuyu sama soxna di nuyu sama staff su mel ni Mor Sène Leyti Papa Laaji ak boo yu may àndal Seex gars yi boo yëpp yu may àndal quoi bu ma limee daal damay jëm ñoom Birane ñoom Dawur moom Samb Sira ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee di nuyu waa Caalaan Jonwaar Ngajoor Fal ya Sow Basar Basu Ngajoor waa mar Fafa Fa mar Sulu mar Looc Nangaan Samb Joof yor waa Mbele Ngi Ganjaay Kaolack ñëpp maa ngi leen di nuyu ñëpp bu ma limee daal damay jëm. gannaaw ba nga jógee voyage ñëw coow bi bari nga amoon blessure waroon a bëri ki nga xamante ne mooy Gaston Production tey nga ñëw indi li nga xamante ne moom mooy guérison indi nga ko wala avant ngay ñëw nga di yónnee guérison. waaw xam nga tey jii ñun moom ay acteur la comprendre nga bëre mooy suñu métier mënuñoo am lu dul bëre mënuñu am tamit lu sut làmb comprendre nga faju naa bu wér dugal naa sama guérison avant gars yi di bëre avant ñii di bëre laa indi sama guérison avant ñan booy comment dire Tapha Tine Franc avant ñuy bëre laa indi sama guérison ma dugal ko ñu ne ma foog nga ñëw da nga mënoon déglu waa seen yëpp ñu oma mu ñëw oo nañ ma ñëw na gis nañ ma léegi ça va ah waaw alhamdulilah d'accord yeah Reug Reug lamb namm la nga jël avance boo xamante ni mat na 2 ans avance boo xamante ni yooyu instant bi suñu ko war na ko dépassé mais ci biir loolu am li nga xamante ne moo la lié mooy fi nga nekk muy wàcc championship coow bari ci loolu Reug Reug avec frappe lan la non xam nga loolu moom damul leen lu ma siy wax lamb bu ñuy wax nañ wax si lamb ndax loolu beneen level la bokkul ak Sénégal loolu international la comprendre nga bu fekkoon woon championship moo ñoo ma interrogé wala PFL wala UFC danaa si wax mais fii Sénégal la lamb nañuy wax nañ wax si lamb mais loolu mooy si lamb non loolu du actualité ndax xamul tax du actualité xam nga attends xamul tax du actualité man mbërëm lamb laa lamb ginnaaw yàlla tey moo may ma is comprendre loolu beneen level la bokkul dafa ñëw lamb moo jiitu loolu dafa ñëw si sama carrière la ñëw is comprendre kon bu ñuy wax nañ wax si lamb loolu beneen level la li si nekk yéen ñii ñëpp kenn mënu ko xam ma koy bugul wax ko sama démb kenn du ko xam kon nag jaruñu si wax nañ wax si lamb ñu wax si lamb mu jeex ñu dem waaye exact njabootu làmb yëpp ne Reug Reug nekkatu mbër mi surtout mbër mi daa commencé di dem li tax mu war a dem mooy Reug Reug MMA bi na gën a favoriser que làmb sa surtout mbër dafa de xam nga tey làmb la ñun amuñu ay siditi dem ak siditi ñëw est-ce que comprendre nga nit ki da ngay ñaan yàlla suñu borom chaque jour ngay avancer est-ce que comprendre nga mais man ku ma xam dëgg xam na ni man làmb mooy man te ngoog deux man deretu mbër mooy daw sama yaram wax naa la ko sànq bi may commencé nee naa la man lamb ginnaaw yàlla lamb tey moo may li ma kon man lamb man ta denc ci man day nelaw rek mais ma koy yee mu yeewu ndax xam naa ni man maay lamb kamoo ragal yow tiito bi nga wax loolu non yow dama laa posé question non dama laa laaj yow tiito bi nga wax loolu di ma gis ni man damay tiit damay ragal Boy Niang waaw champion la ñun moom li ñuy wax ak xaar ma expliqué la waaw mais ma ñëw xam nga yàlla suñu borom moom mooy dogal li am si doomu aadama ñun mënuñoo dogal li am si doomu aadama ñun dañuy sababu rek ay jàmm mais Boy Niang moo la gën a xam bu fekkee man ragal laa wala tapet la bu fekkee moom moo ko wax bu fekkee nag yow yaa ko wax loolu du ma si tontu bu fekkee nag moom moo ko wax dama naan moom bu xamee ni man ragal laa wala tapet la na ñëw ñu bëri wax ji jeex. loolu la quoi mais le fait que le combat bi duré ñëpp yow la ñu pénalisé yow yaa tardé nga combat bi ok donte moom blessé woon na yow nga blessure mais sa beneen blessure bi la gars yi mënul woon nangu ci combat ok xam nga yàlla suñu borom moom mooy dogal ci doomu aadama
amul lenn lu may dogal sama àdduna yàlla suñu borom moom mooy dogal xaw ma man est-ce que suba dinaa yeewu est-ce que comprendre nga benn bi ñi ngi wax man dama soxor ok foofu laay ñëw tuuti pour ñu ma leeral tuuti quoi sénégalais man kenn mënu ma dóor si kaw sénégalais man amul lu may soxare doomu aadama ndax tey ji champion la mbër la man mbër laa bu amee seen waa kër lay yóbbu ak ay bokkam man bu ma amee samay bokk laa yóbbu ak samay waa kër est-ce que comprendre kon man bu ma demee ba mënutuma bëri am naay fulla taxaw na ne hey booy ñaar dama tudd benn adversaire mais man wér naa dugal naa sama guérison où est le problème bu ko uy ma man awma si problème man dat buñ am man awma problème man uy ma man fu mu mënti am man awma si problème man lamb moom moo ma fi indi lamb laay def est-ce que comprendre nga mais booy ñaar bu jàppee ne man dama ko ragal lenn laa comprendre quoi léegi daf leen lenn laa comprendre quoi man bu bëreeg man moo gën a jige si 3 mois la maa ngi moom bu ñuy bëre n'est-ce pas bu bëree keneen normalement na jël 5 mois wala 6 mois non comme damay lay exemple Franc wala ku mu mënti am bala moo bëreeg moom na mat 6 mois wala 5 mois kon balaa càmm du ñëw bëreeg man ñu lijjanti ka non moom kay bañ a attends xaar ma expliqué la ku daan toog ku daan dem loolay wax bi quoi man jarul muy nekk fii di wax mais xam nga mooy problème bi est-ce que moment bi nga ñëwee baax na parce que dañ ne Boy Niang Franc avance dugg na non nga ñëw dugal guérison est-ce que moment bi baax na tamit si waaye man sama guérison yàgg na wax naa la ko man yàgg na avant ñuy bëre la mais pardon waaw mais moom xam ne dinañ bëree kon jarul muy wiiri jaari ndaari bu fekkee dafa bëgg ku ko dollil moom na ko ut mais amul wiiri ñun dañuy bëre maag moom dañuy bëre lam ne le 29 moom comme que da nga dem ñoo wax ci lan sa garaawul may naa lool mais lim ne le 29 su fekkee da ngay bëri loolu boo ñëwee du bëri loolu gatam nekku si moom laay waxaat déglu leen dégg leen may déglu loolu moom gatam new si Boy Niang la lijjanti maag moom suñu bëree mais dafa mel ne non na lijjanti maag moom suñu bëree loolu beneen level la boobu boppam dakaa fees dakaa traumatisé loolu lenn la causeran bi man tey jii sa waay nañ waxtaan quoi man lambu yàlla suñu borom suturaal na ma si est-ce que comprendre nga man yàlla suñu borom suturaal na ma si lamb def naa fi loo xam ne samay sët bu ñëwee sax na nga xam ne kii lii ko def naa si en tout cas beneen sport boo xam ne maanaam dugal naa fa sama empreinte est-ce que comprendre nga doon champion du monde kon man sant naa yàlla si sport est-ce que comprendre nga beneen bi wax na gars yi man damay tappale wala nangam sant ku bàyyi $600,000 te dama koy wax mu leer ku bàyyi $600,000 kon doo bàyyi maanaam ay 100 millions wala ay 80 millions loolu du dara si yow laa bàyyi pour ab blessure bi pour ma mënoon a fayt $600,000 laay am yaa may dégg $600,000 laay am bu ma faytoon moom laay am kon ku bàyyi loolu sax xam dama la ay 100 millions ay 80 millions quoi bu ñu waxalee dëgg quoi borom xel yi bu ñu déggoo li may wax est-ce que comprendre nga wax bi nag moo tax ma indi loolu doonul la may wane wala nangam sangam mais yàlla suñu borom teral na ma maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. waaw bàyyi ma rëdd ci état bi pare na ci pour bëre Boy Niang ci ay wéri gàtt yi 100 kilos. waaw bi nga xam ne wala bëgg a dégg billahi wallahi taalahi 100 kilos Serigne Saliou laa di 100 kilos mën naa see bëre Boy Niang te maa ko mën fuuf ku dul moom sax maa ko mën te mënoo perte repère non mënu ma ko man maa ngi bëri chaque jour maa ngi entraîné maa ngi def lépp maa ngi contact maa ngi def lépp où est le problème est-ce que njaago bi yeewu non kooku non xam nga tey xam nga tey man maa ngi ñaari avance yoo xam ne saison bi bu si yàlla defee jàmm dinaa bëri ñaari combat yi xaw ma ku may bëri laat fële mais moom ñaari combat yooyu dinaa ko bëri incha allah si lii dama ne la nee na moog Boy Niang daan dem la nee na moog Boy Niang daan dem la ñu ko foo jëm fan nga jëm boo daan dem wala xale daan nekk si ki nga xam ne mooy yàgg bi ni wala kan la non kooku champion la comprendre nga man yàgg naa toog di wax ne fii ak 3 ans loolu yëpp wax jooju yëpp si mën nañ ko dégg 3 ans mbëri arène bu ñu jëlee ñu ñooy téye si arène man maa doon wax loolu yàgg na ay at est-ce que comprendre nga kon man fierté la Franc fu mu egg si fii est-ce que comprendre mais kenn ku ne bu nelawee
xam nga kuy sa baay. laa ilaaha illallaah nga ne kenn ku nekk. yaa may dégg. nga ne kenn ku nekk. kenn ku ne. bu nelee si néegam. dina xam kan mooy baayam. ñoo man laa la man kenn ku ne. bu nelawee dina xam kuy baay. waaw Boy Niang non man Boy Niang man na lamb ji am ak jàmm ak salaam man loolu laay wax. lamb ji bu amee ak jàmm ak salaam. bu amee ak jàmm ak salaam. Sénégal nañ dër gémmañ ci man. mais yow am nañ la dee Reug Reug ñu gis ni état physique. non dama kaa man ëpp ko doole dàq ka bëre ëpp ko sañ-sañ ci géew man du ma calculer jaar fu mu jaarul def li ma def maanaam li ma def moom defu ko. nga ni nag li mu def yow li nga def non defu ko du ci bëre bi li ma am li nga am moom li ma am waaw fii li ma am